auzu billahi mina sheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim Seydina Souleymane nekkoon na koo xam ne daanul deñ di xeex di xare fu mu toll amul fu muy dégg ab buur boo xam ne nekk na ci kaw suuf te du ab jullit lu ne daa dem xeex ak moom dugal ko ci islam. ci noonu benn bis Seydina Souleymane yëg ni daa am buur boo xam ne dafa nekk ci ab île boo xam ne mënee su faa yegg kenn mënu faa yegg daal ndax maanaam fi mu nekk dafa nekkoon ci ab île kooku nekk ab buur bu mag mu ngi doon Saydun. léegi nag Seydina Souleymane it yàlla da ko mayoon moom amul lenn lu muy bëgg si suuf si ak si géej gi lu ne da koo am. ci noonu nag mu daal digal li nga xam ne mooy ngelaw li nga xam ne yàlla suñu borom da koo tàggataloon mu yóbbu ko ba ca fa buur boobu nekk moom ak ay soldaaram yi muy àndal si jinne yeeg ci nit ñeeg ñëpp mu dem ba mu demee nag mu xeex ak buur boobu daal koy gañe ray ko ci noonu mu jàpp ay njabootam ci noonu mu jàppale ci doomam yooyu noonu njabootam ko mu jàppale ab doomam jigéen boo xam ne dafa rafet lool rafet na daal rafetaay goo xam ne moom kenn xamul fu mu yam. ci noonu nag Seydina Souleymane tànnal ko boppam daal koy woo ci islam jigéen ji daal di nangoo dugg ci islam fekk na nag moom jigéen ji dugg na nii ci islam ci kaw nii rek waaye nag fekk na ci biir ak kéefar nga biir xolam moom ba tey ak kéefar mu ngi fa ba tey. ci noonu nag Seydina Souleymane daal koy def soxnaam tey teg ko foo xam ne daanaka tegu fa woon kenn ci ay soxnaam. ci noonu nag teewul soxna soos moom fu mu toll daraan am jàkkare ak di tiit ak di jooy bu ko Seydina Souleymane laajee nag lan moo tax ngay jooy mu ni man daal damay fàttaliku rek sam papa ak nguuram gu rëy gi ak yàlla suñu borom daraja bi mu ko mayoon ak fi mujjee saa yu ma fàttalikoo loolu dal sama xol day jeex. waaye Seydina Souleymane ne ko yow yàlla wecceel na la nguur gu gën googu te it yàlla suñu borom dimbale na nga génn ci diina ji nga nekkoon ñëw ci diina islam te muy diina ji gën mu ne ko loolu de dëgg la waaye nag man faaw fu ma fàttalikoo sama bàyyi daal faaw mu am lu ma métti. xale bu jigéen boobu nag mu ngi tuddoon Jarraada noonu la tuddoon Jarraada. ci noonu nag moom xale bu jigéen bi mu ne Seydina Souleymane ndax doo digal saytaane yi ñu deseneen sama baay defal ma ko estati bu ko defee ma koy gis ndax loolu mën naa wàññi sama jàkkare. Seydina Souleymane nangu loolu digal saytaane yi ñu deseneen ko baayam ñetal ko bañ ko defaree pare ba indi ko ba mu leen bañ nga ko wanee ñun dana leen ki de comme sama baay kay li leen wutale kay mooy kii kay daa am ruu ki amul ruu rek waaye loolu da nga mën a wutale. ci noonu it ñu daal di koy solal ay yéreeg ay mbubb ak tuwéy te defal ko kaala ba mel ne baay ji daal ñu daal ko koy tegal foofu noonu. ci noonu nag dëgg Seydina Souleymane saa yu mësaan a génn rek dem ci nit ñi wala mu geeri soxna sa day dem ànd ak ay mbindaanam ak yooyu noonu bu ko defee bu su jootalee baay ji ñoom it ñu su jootal ànd ak moom bu ngoonee it ñu defaat noonu mu jàppee ko noonu ba 40 jours yi mat. ki nga xam ne mooy Asif bun Barqiya ñu koy wax moom mooy ki nga xam ne moo indi woon sées ba daal di yëg loolu comme que yëgee nag demul ci Seydina Souleymane directement wax ko waaye nag dafa dem Seydina Souleymane ne ko man de fi mu ne nii mag laa te it sama kàttan bëreetul xam naa ne it léegi ma génn àdduna waaye nag damaa bëggoon balaa booba nga dajaleel ma nit ñëpp ma waxtaanal leen ci yonent yi fi jaaroon waar leen. ci noonu Seydina Souleymane daal di koy nangul loolu woowal ko mboolem nit ñi ñu dajaloo mu ñëw nag commencé di waxtaan si yonente yi mu waxtaan si yonente yi yonente bu mu jël rek wax say baax tàgg la daal di jàll ci keneen wax ay baaxam tàgg la ba yegg si Seydina Souleymane nag ba nga xamee ne yegg si na Seydina Souleymane nag mu ne ko yow mosuma gis ku la daaka àtte ba nga doonee ndaw te it mosuma gis ku la gën ba nga doonee ndaw mu ne ko teyit ku la gënoon a muus ba nga doonee ndaw mosuma koo gis mu ne ko teyit lépp lu ñuy bañ rek bu ko sori woon nga ba nga doonee ndaw nga xam ne lépp lu mu ko wax rek tegal ko ci ba nga doonee ndaw ba waxee loolu nag daal di wëlbatiku dem. Seydina Souleymane nag loolu jaaxal ko mu tiit ci nag ndax gis na ne yonent bu mu mënti jaar dana la tàgg wax yàlla baax yi mu defoon ci yow waaye nag mu gis ne ba mu yeggee si moom lépp lu mu ko wax rek danaan ko ba nga doonee ndaw. loolu nag jaaxal na ko moom Seydina Souleymane alayhi salaam. ba nga xamee ne Seydina Souleymane loolu jaaxal na ko dafa woo ki nga xam ne mooy Asif bun Barqiya ba mu ñëwee mu laaj ko. Asif bun Barqiya tontu ko ne ko sa kër gii de jaamu nañ fi xërëm ñeent fukki fan 40 jours te loolu lépp li la ko yóbbee mooy topp bànneexu jigéen. ci noonu nag Seydina Souleymane ne ko jaamu xërëm sama kër 40 jours mu ne ko waaw mu ne ko yow de lépp loo wax rek am na loo ci xam
ci noonu Seydina Souleymane dellu këram fekk ne daal di xam ne daal gis ne kon état ba ñu yettaloon jigéen soosu noonee moom lañ doon jaamu foofu noonu ba mu ñëwee mu daal koy toj ñëpp ñu doon jaamu xërëm daan ànd ak ndaw soosu noonu moo soxnaam soosu mu bëggal leen ñoom ñëpp mu bëggal leen ci noonu nag mu daal leen laaj mbubbam mi nga xam ne am mbubb la woon boo xam ne amul kenn ku koy laal lu dul ne da ngaa set maanaam jigéen ju gis règle du ko fóot maanaam jigéen ju set daal moo koy fóot ci noonu ñu jox ko mu sol ko mu laaj leen tamit li nga xam ne mooy doom mu daal di koy boole loolu lépp dem ba ci àll ba takkal yéreem yi ci doom bi loolu lépp nag ngir toroxlul yàlla di ko jégalu ñaan ko yow yàlla suñu borom maa ngi lay ñaan nga jégal ba ndax yellul kat ci képp koo xam ne bokk nga ci njabootuk Daawuda muy jaamu keneen ku dul yow ndax xéewal yi ñu defal nag defaloo ko kenn ci noonu mu sax ci noonu ab diir mu sax ci noonu nekk ci noonu ba guddi mu dellu si këram ba mu dellu see si këramam am na benn xale bu jigéen bu ñu doon wax Amina kooku noonu bu daan bëgg a jaxatoo kenn si soxnaam wala muy dugg ci wanag moom la daan jox jaaro boobu ba mu ñëwee nag mu daat ko koy jox dugg ci wanag bi jaaro Seydina Souleymane boobu noonu nag daan ko takk lu dul dafa lab ndax jaaro bi ñu ngi ko tëggee woon ci wurus bu xonk bind ci it laa ilaha illa allahu muhammadun rasulullah loolu lañ ci bindoon yi nga xam ne nag mooy benn njuuma yi mooy benn jinne si jinne yi daal di ñëw soppaliku jëm Seydina Souleymane ba kenn mënu koo xàmmee ak moom jinne jooju mu ngi tuddoon Saxra ba mu ñëwee daal di ne xale bu jigéen bi Amina jox ma sama jaar bi mu la dénkoon ci noonu nag xale bu jigéen bi daat ko koy jox ndax xàmmeewu ko seytaane bi jël jaaro bi takk ko daal di génn nag dem toog fa Seydina Souleymane daan toog di atte mu daal fay toog ci noonu nag yàlla suñu borom tàggatal ko lépp loo xam ne tàggataloon na ko Seydina Souleymane alayhi salaam ci noonu ab diir Seydina Souleymane daal di génn ba mu ñëwee ne ko Amina mu ne ko waaw mu ne ko sama jaaro bi ma la jox delloo ma ko mu ne ko lan yow la kan mu ne ko man la Souleymane mu ne ko yaa mën a kàcc mu ne ko Souleymane ñëw na ba jël jaarom bi ba dem ba toog fee di atte nga naan yow yaay Souleymane Seydina Souleymane nag daal di xam ne jaamu xërëm ba doon def ci këram moo ko wàcc ci kawam ci noonu nag moom Seydina Souleymane mu génn ci mbedd mi di wax nit ñi man la Souleymane kum ko wax ñu koy saaga di ko xëpp suuf naan ko jóge fii yow mi ab dof nga rek ci noonu nag Seydina Souleymane alayhi salaam daal di nag jublu ca géej ga ba mu demee ca géej ga mu commencé nag di àndaat ak ñi nga xam ne ñooy rëbbkat yi ñu rëbbee ba ngoon ñu jox ko ñaari jën mu jaay benn bi weccee ko mburu beneen mu dogg ko ci noonu mu sax ci noonu ab diir diggante boobu yëpp nag jinne ba moo nekk fa ca banu Israël di atte waaye nag nit ñi seetlu ne moom kat atteem bi muy atte wute naag atte bi Seydina Souleymane daan atte ki nga xam ne mooy Asif bun Barqiya daal di dajale borom xam-xam yépp ne leen yéen moom baas seetlu ngeen jamono ji moom Souleymane atte gi muy atte ak atte gi mu naan atte mu njëkk wute na lool ñu leen waaw ñu ko waaw moom kay moom fan yi moom soppeeku na lool ci noonu nag mu leen xaaral nag ma dem si soxnaam yi laaj leen ba xam ba mu demee si soxna yi laaj leen ndax Seydina Souleymane soppeeku gi muy soppeeku egsi na si yéen ñu ne ko gu ko raw ñu ko soppeeku gu ko raw ndax genn maanaam sellal gi mu daan def sax defatu ko ci noonu nag moom Asif bun Barqiya am na lii dem musiba bu mag la ci noonu Asif bun Barqiya daal dellu si waa Banu Israël neen ñun de ndeke soppeeku gi nga xam gis si moom de gu ko raw la soxnaam yi gis si moom na ko soppeeku gi gis si moom gu ko raw la soxnaam yi gis si moom ci noonu nag jinne ji nag gars yi commencé koo contre yi ba mbaree nag mu daal di daw tombé 40 jours yi mat am dawee ba ca géej ga mu daal di fay sànni jaaro bi Seydina Souleymane nag ba mu àndee rëbbkat bi mu àndal moom moo napp jën bi nga xam ne moo wanu jaaro ba ba ñu nappee ba ngoon mu daal koy jox ñaari jën yooyu ñu ko joxoon benn ba moo wanu jaaro ba ba mu ko buttee nag mu daal fay fekk jaaro ba mu takkar ko daal di sant yàlla ba mu ko takkee nag lépp daal dellu siwaat si moom na ko seeru nguur gi lépp dellu siwaat si moom Seydina Souleymane alayhi salaam ci noonu nag mu daal di dellu ci këram delluwaat ci ay nitam daal leen xamal ne it li ko dal nii kat yàlla suñu borom deg ko tegoon rek ngir nattoo ko xërëm yi nga xam ne jaamu nañ ko si këram ñeent fukki fan
ginnaaw gi nag mu dajale seytaane yëpp ne leen indil leen ma jinne ji ñuy wax Saqar al-Marid mooy gi sàccoon jaaro bi indil leen ma ko. dañ ko indilee nag Seydina Souleymane mbugal na ko mbugal mu tar da ko chaîné teg ci kawam ay xeer daat koy sànni ci géej gi noonu la ko mbugalee mbugal na ko mbugal mu tar daal ndax loolu yàlla suñu borom moo ko mayoon muy mën a mbugal seytaane yi képp ko xam ne dafa mooy ndigalam rek te lay mbugal yàlla suñu borom moo ko mayoon loolu. kon nag ñu ne nag balaa bi ko nga xam ne yàlla suñu borom tegoon na ko kon maanaam jaamu xërëm googu ñu jaamu xërëm ci këram 40 jours moo waral ñu teg ko balaa boobu noonu. te nag am na ñeneen ñu wax leneen lu bokkut ak loolu noonu ndax histoire moom day bari ay wuuteeg yooyu noonu moo tax xam ne Seydina Souleymane nag jinne dañ ko daan liggéeyal di ko daan defaral ay estati di ko defaral ay cin yoo xam ne kenn du waatan daal teg si mu leen di yanloo ay xeer di leen liggéey loolu daal liggéey yu métti teg si képp koo xam ne da ngaa moy ndigalam dana la mu mbugal la comme nu mu ko bëggee rek. ci noonu nag benn bis ki nga xam ne mooy Iblis daal di soppaliku jëmmu nit ku baax ñëw si jinne yi ne leen na ngeen def ñu ne ko ñun de ñoo ngi nii rek saa yu ñuy dem dañuy yanu ay xeer saa yu ñuy dem dañuy yanu ay xeer mu ne ko waaye bu ngeen ñëw du ngeen indi dara ñu ne ko déedéet mu ne ko kon kay yéen si noflaay ngelaw li daal di foofu loolu yóbbu ko si Seydina Souleymane ba mu ko déggee mun leen nag léegi bu ngeen di demate ak bu ngeen ñëw yëpp na ngeen yanu ay xeer ñu sax si noonu ab diir ñu demaat ba jëmi jamono sa Iblis daal di ñëwaat ne leen nu ngeen def ñu ne ko ñun de léegi bu ñuy dem dañuy yanu ay xeer bu ñuy ñëwaat tamit dañuy yanu ay xeer mu leen waaye guddi gi yéen a ngi dal ñu ne ko waaw mu ne ko kon kay yéen si noflaay ba tey ci noonu nag ngelaw li yóbbooti wax ji si Seydina Souleymane mun leen léegi bu leen nelawati guddi di leen liggéey rek continuer bu leen nelawati guddi ci noonu tamit jinne yi nag di liggéey suba ngoon duñu nelaw guddi it ñu dem toog ba jëmmi jamono Iblis ñëw si ñoom ne leen nu ngeen def ñu ne ko ñun def ne nii duñu noppalu fuñ toll dañuy liggéey mu leen maanaam daal la ngeen bëgg a wax mooy lépp lu mu bëgg daal yéen mu ngi koy am ni mu ko bëggee ñu ne ko waaw mu leen kon de yow ngeen daal seen xel te xam ne léegi lépp jeex ndax nit bu demee ba lépp lu mu bëgg am ko ni mu ko bëggee moom loolu mooy li muy tekki mooy mu ngi fiy waaj a jóge na ngeen xam ne nit lépp lu mu bëgg amee ko ni mu ko bëggee rek xam ne ne yëf yi mu ngi waaj a jeex waaye ba nga xamee ne Iblis wax na leen loolu nag ñu daal see teg diir bu gàtt rek ki nga xam ne mooy Seydina Souleymane alayhi salaam daal di faatu. Seydina Souleymane nag dafa nekkoon koo xam ne daan tëju si baytul maqdis mën na faa tëju daan na fa tëju benn at ba ñaari at bu ko defee fa lañ ko fekk di ko indil ay ñamam ak lépp lu muy lekk nga xam ne du ko génn daal du ko génn. jinne yi nag dañoo nekkoon ñoom dañoo woote ne dañoo xam rëy bu maanaam dañoo xam lu ñëwagul ba nga xamante Seydina Souleymane ab diggam jege na dafa ñaan yàlla suñu borom ne ko maa ngi lay ñaan yow yàlla sama borom jinne yi de yàlla na nga leen nëbbu sama faatu ba nit ñi xam ne ñoom kat rëy bu gi ñuy woote ne dañ koo xam nit ñi xam ne du dëgg. am bis Seydina Souleymane daal dugg ca baytul maqdis nga muy jaamu yàlla di julli sukkandiku ci yaram wa ni mu téye woon ci yaram bi noonu la faatoo ba mu faatoo nag seytaane yi nag yëguñu ko ñu continuer di liggéey yim leen tegoon yëpp ñu continuer di ko def ngir di ragal ne buñ deful liggéey bi bu génnee mën na leen teg ay mbugal moo tax ñu continuer di liggéey rek. ci noonu nag jinne yi sax di liggéey nga xam ne yëguñ ne Seydina Souleymane faatu na lii leen yëgal na Seydina Souleymane faatu na mooy yat bi nga xam ne Seydina Souleymane si la sukkandiku woon max yi dañ koo lekk ba mu rës Seydina Souleymane daal di daan ñu doog a xam ne faatu na. ci noonu nag nit ñi xam ne jinne yi kat li ñu woote naan dañoo xam ne rëy bu du dëgg teg ci jinne yi nag liggéey bi ñu daan liggéey ñu arrêté ko daal di daw. bu ko defee mbokk yi xisab Seydina Souleymane moom fii lay am. waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatu.